asalaamaaleykum. benn soowu mbóot ñeent lay wecce ci soowu nag, kon xam nga loolu am na doole. te ay mbir yu nekk ci soowu mbóot bi mooy dalay jox kattan gu yéeme sax boo xam ne mënoo ko jële ci jën, mënoo ko jële feneen, ci mbóot rek nga ko mën a amee. beneen bi ci tegu mooy day suñu deret ji di yeesal bu baax, ndax xam nga waxoon naa leen ci wopp mi ne leen deret day dund, ñuy wax globules rouges fan yu ñuy dund dañuy faatu. léegi nag moom loolu da koy gaawal. te beneen bi ñu xam ci gaawal deret bu bees tax deret, moo tax may deret noonu la amee njariñ ci doomu aadama, ndax bu saay boo mayee deret rek ci saar si da ngay gisaat ne deret ju bees tax ngay amaat, te muy gën a